jóg di sant ki may salaam te mooy rabbana buur bi tuddu salaam dama jóg di sant ki may salaam te mooy rabbana buur bi tuddu salaam allahu di buur yàlla mi doon salaam ki jox xayru xalqihi salaatu salaam dagaan na salaatu dagaan na salaam mu jox ngeen gi yónneen alayhi salaam ku gëm yàlla gëm sang bi am salaam ca buur yàlla buur bay turam di salaam yónneen moom la buur yàlla may luy salaam moo doon yërmande may nu jàmm ak salaam ay allahu ya rabbi habli salaam borom yërmande may nu jàmm ak salaam ay allahu ya rabbi habli salaam borom yërmande may nu jàmm ak salaam da'awtuka al-yawma salatan bi salaam lahu فليستجب دعائي يا سلام نبيك المخ yàlla maa boole mu tàngoor ay yàlla yàlla comprendre ma yàlla bëgg na maa woo waaye bëgg maa woo rek ci waañ bi waaye jàppal ni nag doo fi ndogoo te tey doo fi fanaan. doo ko bokk ak man tey. ah xanaa yow yaa dul fanaan waaye man kay fi la fanaan moom suma kër dama fanaan kër goo xam te ni nii mu wàcc sax bés lan lañ ko wàcc kër ba laa xamoo lu tax muy jeex yàlla kon dinaa woor dama la jéem woor rek ah su ma dee yàlla yaa ma rey de su ma dee yaa ma rey mënu maa woor ay li muy def nii bopp
laa ilaaha illallah ay waay ba ngay deddi moom dee na daa da ngay waaj a deddi daa kër gi tël noonu day daa ndax ko jom de yow wóor jënd ni wóor bi bëgg a den asamaan si yàlla da ko def ñaar ndax ka fu lët moo jàppan day booy allahumma laq si mu dog jot na si yombal xiraam ak li ko wër waay yàlla may nu te jox nu